voilà. foo réer yow. maa ngi nii. yaa ngi ci dëkk bi. maa ngi nii noonu waaw waaw. naka tey. ça va maa ngi nii rek. mam temps yi Sénégal yi lañ la gëj a gis lu xew. dara xewul dara xewul. nga xam nga ni bokk nga ci actrice phare yi gis nañu ay série yu bëri yu fi jàll dem nañu ba ñi la doon seetaan dañ fay sànni sa place lu ci mel ni wiiri wiiri yi. dañoo. dañ ciy sentir sa rôle. sama absence. waaw loolu la yàlla dogal. mais yàq ci seen projet nga nekk actuellement. maa ngi liggéey de tooguma de non non joué wu ci wéri wéri mais maa ngi continué di liggéey bi nga xam ne moom laa doon liggéey waaw gisatoo leen ma ci wéri wéri mais maa ngi ci liggéey bi ba léegi di liggéey maa ngi ci yoon bi wàccaguma ko benn yoon. ci série ban. waaw waajal tabaski nag bi yoon joué wu ma ci parce que bi ñuy tourné dafa fekkoon booba sama turandoo dafa gaaño sama magu yaay moo tax aw ma woon temps pour dem tournage. ni ngay liggéey tey daan liggéey ku ci mel ni Diop Fall jékki-jékki sentir too ko sa wet am na lu muy manqué lu ci jeu. bu baax a baax sax Diop Fall mën naa ne ñi ma manqué ko kenn. parce que nit la koo xamante ne daf may dooleel ci sama liggéey wax dëgg fa yàlla manqué na ma trop mënuma wax sax ci Diop Fall manqué na ma lool sax lool wér rek laa koy ñaanal ak guddi fan. mais ñu gis li ko arrivé am na nu metti noo ko dundee woon ba nga gënoon fi def benn sortie ni nañu ko dimbalee am ñu ko mal interprété par rapport ak. man loolu intéressé wu ma xam nga lu tax intéressé wu ma fii Sénégal wax. seen yëf la ñoo ko moom man aw ma jotu tontonte aw ma jotu waxante lu ñaaw ni ma yàlla bindee mooy ni nga ma gisee noonu laa mel li ma defal Diop Fall dama ko defal parce que dama ko séq ak moom ba léegi dañ ko continuer di ko séq sama góor la sama xarit la te keneen ku dul Diop Fall bu ko loolu daloon te ma séq ak moom li ma séq ak Diop Fall ma répété waat la même chose parce que man wax ju bon wala waxi noonu ginnaaw laa ko bàyyi ci kanam laa jëm tànki kanam laa am ma tànki ginnaaw. tey nga jékki-jékki doon benn mythe feeñ ci milieu artistique bi fekk fii ay talent te ñu lay méngale ak ñoom ku ci mel ni Rouba Seye ku ci mel ni Khoudia Fall tey naka ngeen di dundee du ma ni mën naa koy rivalité peut-être que dans le bon sens. man nag métier bi aw ma ci rival parce que man nit laa koo xamante ne képp ku ma gis dama lay def comme sama bopp yàlla dogal na ni Olof Ndiaye moo ko wax yoonu bànneex boo gis yan bi dafay diis waaw. peut-être mën na diis tuuti mais après day daal di oyof parce que comme sama liggéey la dama opté pour def ko dëgg fa yàlla ki nga xamante ne mooy sama frère Cheikh Ndiaye dugal ma ci ba léegi wàccaguma yoon boobu maa ngi ci di dem. sa digganteeg Soumboulou amul rivalité. sama digganteeg ak Soumboulou noonu Soumboulou mënul nekk sama rival parce que bokkuñu dëkk bu ñu juddoo bokkuñu fu ñu màggee. bokkuñu fu ñu yaroo bokkuñu fu ñuy fanaan man nag Soumboulou non naqari gisuma ko sama diggante ak moom de vraiment non du nit koo xamante ne peut-être chaque jour dañuy demalante di dikkalante mais tamit amuñu benn problème bu ñu gisante dañuy waxtaan kaf ree waa nekk ci jàmm. en tout cas xaar leen ma maa ngi ci métier bi jéggiwu ma benn yoon maa ngi ñëw. kan moo barde gisaguma de déedéet déedéet bu ma gisee est-ce que duma dem man dàquma de man sama alal maa ngi ko denc sama wet. Merci beaucoup.